budget 2025 bi ñu jëm ci loolu la ñuy sampaale bu laaj di wax ni 72 milliards ndax tuutiwul. ci li ñu war a am ci pétrole bi feeñ ci Sénégal ci atu 2025 bi ñu jëm. waaw am na solo Sohibou xam nga ñun nag dañoo jot si Sikar Bay Njaañ Faalu waaw. loo bëgg wax foofu. yow man loo xamante ni ñëwagut loo xamante ni gisagoo ko loo xamante ni mosoo see yaakaar ne da nga ci am dara ñu jekk-jekk ne ah fii ak 2025 de lii dina feeñ waaye bu feeñee da nga ci am 72 milliards am waxoo loolu. mais Assane affaire bi xanaa kon xabaar de la rucc. ñaata milliards nga wax nga ne. 72 milliards. voilà 72 milliards ñee da nga ko ci am nga naan loolu day tuuti. waaw bu ñu sukkandikoo ci ñun ni mu feeñee suñu réew. waaw ñun liñ ci war a am dafa war a bari la borom la ñu wax. non non 72 milliards yi ëpp na sax. ëpp nañ. waaw ma ne Sohibou ak xéewal la rek bu ñëw fii nañ ko jël. 72 milliards yi ñu jël ko génn ci sarax. génn ci lan. sarax. waaw sax nañu xam na ngay déconné. non wër na yàlla déconné wu ma. génn ci koy dugal ci budget Sénégal bi nga. waaw buñ dugalee non non dinañ jël dugal ko ci budget mais naa ma wax dañ koy génne def ko ay sarax. saraxe ko pour. non pour mu gën a kii rek pétrole bi gën a génn jàmm gën a am ci réew mi ay sarax. sarax day génne pétrole. sarax dafa baax. mais réew mi ñu ngi saraxe. waaw moo tax damaa bëgg njiitum réew mi di def ay sarax pour réew mi maam réew mi xam nga réew li ñu ko tëggee moo tax lu bari dañ ko tëgg ci wàllum tubaab. moo tax mbirum tubaab rek la ñuy doxalee mais dañ see war a di doole suñu culture. di génne ay sarax di ko saraxeel. di génne ay sarax di ko def ñu ne gouvernement bu Sénégal kat day saraxe nangam xam nga loolu day tax réew mi di gën a nangu ndax sarax ñun ay jullit lañ te jullit dañoo. mais Assane sant ñuy saraxe. Assane kañ nga jógee ci pétrole ba jëm ci sarax yi. si laa ne nii. non mais. démb Ousmane benn grand Ousmane nee na ma waaw. wala ma ne non day fon kii ak xalaati boppam la. parce que fu mu dugg da nga naan kii du fa yàgg day génn naa. Ousmane Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax. nee na waaw Assane moom li muy wax moom est-ce que day kii wala da ngeen di combine mu waxee nii wala ma ne ko déet ay xalaati boppam la combine amu ci de. mu ne ma ma ne ko waaw. Modou bañ na ko wax sujet bu commencé wax danaa non naa bàyyi bala maa influencé kenn. voilà kenn say xalaat mais Assane doo comprendre. c'est que par exemple nga gis nit daal de wéy Assane mooy jouer rôle bi fii amul rôle bi. Assane xalaatu boppam la. fi boppam la nii. kenn joué fi rôle. c'est que par exemple nit ñi mën nañu jàpp ne may jaaxal. dañuy jouer ay rôle. déedéet Assane di def ab rôle joué wut benn rôle xalaatam lay wax. c'est que il faut ñu leeral ni xalaatam. kay mooy sakk des fois. waaw. yow du ma laajee ci ensemble pétrole waaw xalaatam nga ñëw ci sarax ma yaakaar doo fa yàgg ngay xuus ah mais Assane ñaar laa la tegal ensemble ñu ngi suñu bët li ñu am ci pétrole bi loolu kay nga war a jàngat parce que mas nga fee dalal benn expert ci wàllu pétrole yaa ngi fàttali léegi kooku kay léeg-léeg mu jombal di ji ba gars yi de Assane bi fu mu jóge waaye léeg-léeg Assane nekk foo xam mooy gën a suufe taatu ci ni en tout cas assemblée bi waaw nañ gëstu loolu yi dañ jot ci rek nañ si jot laal man daal li ma bëgg. nan jot ci lan xaalis bi 72 milliards nañ si jot ndax kat man jamonoy Macky Sall bu yàgg ba léegi parce que 2012 ba léegi maa ngi di ñu am pétrole bi lii pétrole bi laa. Birame Souleye sa waa ji yóbbul na première li ñuy wax matière li ñu mën a xool muy matière bu jógee foofu. yóbbul nañ ko président Palais mooy bi waaj naan dañ ko waroon takkal ci loxo sénégalais. non yóbbu woon nañ ko fi. sénégalais yi laal. waaw sénégalais yi laal ko. loolu ko wax nañu koy waxoon nañu ko. waaw nañ na xaalis bi génn daal ba ma dégg ni dugg na si kees gi. waaw ñu ngi ñaan daal dugg ci kees. waaw damaa ne nañ si am liñ si am ba jot si bañ gëm ni jot nañ ci nii la ñuy ñaan. joxe loolu kay ñëpp koy ñaan. maanaam loolu kay bu ñu indee sujet bi dañ laa jàngaloo ni la Assane lii ñu teg ci taabal ji te député war a dem ñun lii ñu am ci at mi loo ci sa xalaat waaye ñun kay dañuy ñaan mu dugg ci kees. waaw na ñëw ak jàmm. loolu la ñuy ñaan di. waaw incha allah dina ñëw ak jàmm joxe hélas. xanaa bu ñu doon combiner sax dinañ combiner nit. wax dëgg yàlla xam ne kii kenn mënta combiner ak moom. ku doon joué sax xanaa ku combiner ak moom yàq. xanaa alaaji bu ñu doon kii yaa joxe rôle yi. xanaa rôle bi doo ko jox rôle bi moo amul. parce que rôle bi xalaatu ma ko. lii moom xalaatu par exemple kenn commentaire daan na non Assane mooy jouer rôle yi il faut ngeen comprendre Assane jouer wut benn rôle ci xalaatam la ne. kii damaa jaaxle nag. aywa moo tax tey émission mayu ko kenn lii moom ñi moo ko may kenn. dinaa ko may Serigne Boub laa koy may de tey ma sama baay Serigne Boub laa koy may. aywa jógu 72 milliards la ñu am